وعليكم السلام. سلام. تمسك بدينك ما أعقلك لتسمو في ملكوت الفلك إذا ما استقمت على الدين لن تذل وتخزى كما العز لك إذا ما استقمت على الدين لن تذل. والسلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. Ustaz yaa ngi reboiser de. waaw waaw. waa lii moom loo si mën a fàttali mbokk jullit yi ñu jariñoo si. waaw liñ ci mën a fàttali day mooy jëmbat garab lu am solo la lool ci ab jullit képp koo xam ne mën na di ko faral di def ci fam dëkk wala ci béréb yi nga xam ne ñu ngi fay toog moo xam muy jàkka yi wala daara yu mel noonu lu am solo la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ni muslim moo ko solo nee na man garaza garsan aw yazri'u zar'an fa yakulu minhu tayrun aw insanun aw bahimatun illa kaana lahu bihi sadaqatu. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne mbay na am mbay wala mu jëmbat am jëmbat picc lekk ca wala nit wala bàyyi ma nee na loolu sarax lay doon ci ko ko fa def ëllëg yawmal qiyaama. masal nit a ngi nii jëmbat ca garab doonte am xar wala aw bëy wala aw nag moo fa romb sax xob ya wadd ca xar ma mbaa bëy ma mbaa nag wa lekk ca loolu yàlla sarax la ko koy defal moom bu yawmal qiyaamati. nit bu ca lekkee kazalika bu doon gerte la mbaa dugub même picc bu ca tagee sax lekk ca garab ga mbaa mu am lu ca def wala mu màggal ca doomam ba màgg loolu sarax lay doon ci moom ba ëllëg yawmal qiyaamati. kon jëmbat loolu noonu la boo jëmbatoon garab tey nit ñi di ca féexlu da ngay am ca tuyaaba. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na juróom-ñaari mbir a ngi nii tuyaaba yi day daw ci ko ko def donte dafa génn àdduna. juróom-ñaari mbir ba ca njëkk nee na man allama ilma nee na képp koo xam ne am na xam-xam di ko jàngale te yàlla tax xam-xam boobu nga jàngale woon nit ñi di ko jëfee ci àdduna tuyaaba ji day ñëw ci ka ko jàngale donte ka ko jàngale woon génn na àdduna lu yàgg ñoom jàngal nekk fi di ko jëfe loolu day nekk ay tuyaaba di daw ci moom ba keroog yawmal qiyaama mooy wuti de. ñaareel ba mooy aw kara nahran masalan ab déeg a ngi fële dëkk bi mën a jëfandikoo ca ndox ma day jafe lool ci ñoom mu fexe ba ndox mi mën a agsi ci dëkk bi jëf jooju mu jëf li feeg ndox maa ngi ñëw ci dëkk bi tuyaaba day ñëw ci ka ko yombal donte génnoon na àdduna lu yàgg-yàgg. ñetteel ba mooy aw xafara biran wala mu gas teen dëkk ngi nii bu ñàkk am ndox mu gasal leen ab teen ñu di ca jëfandikoo li feeg teen baa ngi fa tuyaaba yi day dem ca ka ko fa def donte génn na àdduna lu yàgg-yàgg. mu ni aw garasa naxlan wala mu jëmbat garab googi waa ji jëmbat tuyaaba ji day ñëw ci moom nit ñi di ca toog di ca féexlu wala ñu di ca lekk wala luñ ca mën a def ci garab ga rek tuyaaba ji day am ca ko fa def donte génn na àdduna ba keroog garab ga di daal. ba ca des mooy aw warata mushafan wala mu fexe ba ñu am kaamil soit da ko imprimer wala mu jënd ko joxe ko ñu di ca jàng kaamil boobu li feek mi ngi fi araf buñ ca jàng dana ca am ci tuyaaba ya. yaakaar naa mooy juróom-benneel mooy juróomeel bi. ba ca des mooy wax naa mu ko am xam-xam di ko jàngale wax naa ko yombal am ndox mu nekkoon ca àll ba wax naa ko gas teen wax naa ko jëmbat garab wax naa ko defar kaamil. ba ca des mooy aw banaa masjidan wala mu tabax jàkka ci béréb jàkka ji li feek ma ngi fay nekk tuyaaba ja day dem ca ka ko fa def donte génn na àdduna li feek jàkka jàng fa ba keroog muy daanu. juróom-ñaareel bi mooy mu bàyyi fi doom ju baax muy jaamu yàlla di ko jéggalul suñu borom li fekk doom jàng fa donte bàyyam génn na àdduna lu yàgg tuyaaba ja di ko fekk ngir doom ji fi bàyyi. li ma amal solo ci loolu nag mooy jëmbat garab kon fu waay mën a nekk ci àdduna jënd benn garab buy jër 2000 wala lu ko gën a yées jëmbat ko ci béréb di ko suuxat ba màgg tuyaaba jooju kenn xamul nu mu toll ëllëg ci kanamu yàlla suñu borom tabaaraka wa taala loolu daal moom lañ ci fàttali mbokk yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.